الحمد للحق المبين من كونه لي يبين حل الكتاب المستبين مع جميع نعمه. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi teewlu sunu kàddu yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziarawaat di leen dalal jàmm. yéen a ngi ci kuréel liggéeyal ku tedd ki fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci di tasaare am njàngaleem jaare ko ci jàng ak jàngale. niñ ko annoncé woon waxtaan wi nga xam ne mooy ubbi waajtaayu gàmmu gi di ngeen ci ànd ak sëriñ Cheikh Lo mu war ñoo waxtaanal ci ab diggante ci jaar-jaari yonent bi, maanaam période bi nga xam ne moo jiitu gane jamono yonent bi ak ba ni mu ganee jamono aku askanam ba niñ koy yónnee, maanaam ba ni alxuraan di wàcc. sëriñ Cheikh Lo mi nga xam ne mooy def waxtaan wi nag buñ ko doon xamle du sori, dangay wax tuuti rek. nga wax ne mi ngi fekk baax ci daarul alimul xabiir ndaam dëkku maamam sëñ Daam Abdourahman Lo fa la ganee jamono. bi mu tollee ci jàng ñu jox ko maamam ji jurul way juróomu jigéen mu dale fa jàng, muy sëriñ Koso Mbàkke imaam moo ko dalal. ginnaaw bi lañ ko yóbbu ci sëriñ Hamza moom sëriñ Sohaybu mu di fa wéyale am njàngam. ñu yóbbu ko ci kër sëriñ Basiirum sëriñ Abibu, foofu la yàlla dogal fa la wàcc kaamil. ginnaaw ba nag lañ ko dugal ci internat bu nekk Daaru Tansil, ñu koy wax internat sëriñ Cheikh Awa Balla Diop. foofu la yàlla dogal njàngum alxuraanam yegge fa la mokkale alxuraan maanaam. bi mu fa jógee mu laxas dem Daarul Moxti ci borom xam-xam bu sell ba sëriñ Abdourahman di fa jàng xam-xam. am na fa ñetti at di jàng xam-xamu diine. ba mu fa amee ñetti at nag ci la laxas dem Mauritanie ngir yàggale fa am njàngam. am na Mauritanie 2 at ak genn wàll di ko jàng. ba mu jógee Mauritanie nag ba ñibbi si Sénégal ci atum 2013 ci la gàddaay waat demaat Thiès ca Al-Azhar ba fa nekk, dugg fa di fay mottali am njàngam. waaye am concours boo xam ne waa Égypte ñoo ko doon def ngir maye ay bourse di ko def Sénégal gi, mu bindu ca. yàlla dogal mu admet am ci bourse daal di jàll Égypte ci atum 2014 ci université bu mag boobu ñëpp xam nekk Caire muy Al-Azhar. ma nga fa nekk ca faculté bi nga xam ne mooy jàngale lu jëm ci wàllu histoire ak civilisation. ren mi ngi toll ci 3e atam ngir war a wut licence. kon kàddu yi muy bëgg a yëkkati ma ngi koy àddoo foofu fii ca Caire. kon day mel ne thème bi ñu tànn jox nañ ko boroom. kooku lañ war a àndal léegi ci kanam tuuti incha allah, di ñaan suñ boroom defal ko tawfeex ci lim yéenee liggéey sëriñ bi ci kàddu yi mu am ko, ñu jariñoo ko ñun ñi koy jox. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aoudu billahi min alshaytan irrajim. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xeyri xadimihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. mbokki kuréel liggéey ko tedd gi ñu ngi leen di nuyu. tey nag ñuy ñëw ci loo xam ne kuréel gi bëgg na koo def, mooy di duddal weeru màgg wi, weeru tedd wi, mooy weeru sayidina muhammad alayhi salaatu wasalaam. ñu tànnoon nag ay thèmes yu wuute ñu faccate ko. ñun nag ñu joxoon nañ ci ab thème mooy bi nga xam ne mooy njëkk ubbi waxtaan wi. thème bi nag day séddale ko ci avant yonent bi alayhi salaam di gane àdduna ak waxtu wi nga xam ne ci lay gane àdduna ak askanam ak bi ko suñ borom di yónni. diggante boobu lañ bëgg a tënk ci waxtu gàtt. xam nañ ne sax de benn bu ne ci thème yooyu wala ci tomb yooyu buñ ko jëloon fii bu suba deesu ko mën a jeexal. waaye nag dañ ciy tënk nag la ci ëpp solo wala lañ xam ne mënees na ko cee xam ñu laa koy jéem a joxe mbooloo mi. den dogal ngànt nag ci bu gàttal ñoo rek wala bu leerul ñu xam ne ci kiy wax la. kon bismillah ñu tàmbali waxtaan wi. kon tomb bu njëkk bi day nekk marxalatu ma qabla wiladati nabi sallallahu alayhi wa sallam. mu nekk marxala boo xam ne
xeqba la min az-zaman boo xam ne nii jafe na lool ngir ñu mën koo fekk waaye nag dañ ci jukki rek li ci ëpp solo nag mooy ma ne sa ko tënk ci ñett yi mooy Makka bi nga xamee ne Ibrahim ma ngi fay ñëw di fa indi soxnaam soosu mooy Haajara ak Ismaïl ñaareel ba mooy Saarata la bëgg wax ñaareel ba mooy maanaam biiru Samsam waxtu bi nga xamee ne ñu ngi koy gas ñetteel ba mooy bi nga xamee ne Abraha mi ngi màbb si Kaaba gi kon ñett yooyu dañ ci jikki rek ndax day bëri te waxtaan wi kat dafa laaj ak gàttal kon Makka bu ñu ko xamee bërëb la boo xam ne nii ñii jàng histoire ndes na xam ne suñ borom ci boppam moo ko joxoñ Ibrahim ngir mu yóbbu fa doomam ak soxnaam mu Makka ndax bi nga xam ne Ibrahim nekk na Palestine ba am fa ak njaboot ba kër ga xaw a am nu mel ci la ko suñ borom digalee na ko nu jóge Palestine jëm Makka mu ànd ak Ismaïl ak way juróom bu ko defee nag Isxaaqa ak way juróom daal des Palestine ci lañ demee ñoom ñaar ak ñoom ñett ba àgg Makka Ibrahim bàyyi leen fa bu fekk na Ismaïl mi ngi toll ci maanaam nàmp moog yaayam ñu des fa ci côté bi nag amoon na ay xabaayil yu fa dëkk wala amoon na xabila bu fa dëkk sax xabila bu ñu ko xam mooy famille bu mag boo xam dafay lambaayoo ay bopp yu bëree bëri ñu koy wax Juruhum nag ñu ngi dëkkoon ci xunti Makka yi bi nga xamee ne Ismaïl ak waajuram nekk nañ Makka foofu noonu ba benn bis wax nañu Ismaïl wala waajuram bëgg na mooy li nga xam ne indi woon nañ ko ci ak dund jeex na takk ndox mi indi woon yëpp jeex na mu bëgg nag naan waaye amu ko doom ji mar lool wax nañ ne comme ni ñu koy nettali rek ci bàggante yooyu mu doon bàggante ci diggante ñaari bërëb tey mooy Safa ak Marwa ci la ñëwee nag fekk Ismaïl fi nga xam ne fa la tëddoon doon fa gas sànk yi ab teen dafay génnee bi nga xam ne teen ba génn nag yeneen xabaay li nga xam ne ñoo nekkoon ci côté Makka gis picc yi naaw jëm ci côté boobu ñoom ñu xam ne ko fii ndox moo fi nekk ci la xabila Juruhum ñëwee daal di dëkk ak Haajara foofu nga xamee ne mooy Makka bi nga xamee ne Ismaïl nag dem na ba moo tax jël soxna mu jël soxna ci xabila Juruhum googu noonu Ismaïl moomu nag mooy ki nga xamee ne ci la maam yi Yonent bi alayhi salaam ci la Yonent bi salaam daal di soqeekoo tak Adnaan mi nga xamee ne moo ci la Yonent bi bàyyi ko te loolu bu ñuy tudd askan dees na ko wax sët la ci sëti Ismaïl diggante boobu lu bëri xew na fa ci diggante Ismaïl ak Ibrahim ndax Ibrahim ginnaaw ba jógewaat na Palestine ñëw boobu nag la ko suñ borom di ko digalee ngir mu tabax Kaaba gi wala ngir mu defaraat Kaaba gi ndax Kaaba gi li gën a wóor wax nañ ne malaayika yi ci boppam ñoo ko tabax ñoo fondement bi kon Ibrahim booy xool day mel ne kon yees laal la waaye nekkul ne moom moo ko sos loolu wax nañ ne bi nga xamee tuufaan bi am na mooy Nuux ci lañ ko yëkkatiwaatee yóbbu ko moom Kaaba gi loolu kuy gëstu ci kutu siire yu mag yi dees na gis wax yu mel noonu bi nga xam ne Ismaïl nekk na fa nag bay jógee fa nag ay doomam ci boppam ñoo yoroon mbirum Makk yoroon kilifteef gi yoroon mbirum Kaaba gi yoroon tamit mbirum lépp loo xam dafay aju ci kilifteefu Makk ginnaaw ba nag Juruhum gii nii fexe ba jël loolu mooy ñoom nga xam ne booy xool Ibrahim ay doomam mooy doomi Ibrahim dañuy nekk ay jarbaati ci waa benn Juruhum doomi Ismaïl ñoom bi ñu nee ba nga xam ëpp nañ doole ba jël ko nag ginnaaw ba la Xusaa daal di ñëw fexe ba génn leen fa ñoom Makka ñoom waa Juruhum Xusaa mii nag Xusay ibn Kilaab nga xam ne maam na ci Yonent bi alayhi salaam moo leen génne Makka kon loolu bu ñuy ñëw ci nasab Yonent bi sallam des nañ ci tudd lenn ci jaloor yi nga xam ne Xusay ibn Kilaab defoon na ko bi nga xamee ne jugee na Shaam ci koo xam ne ci ginnaaw ba mu bàyyi ko Makka dem Shaam ànd ak waajuram ndax waajuram dafa amoon soxna kon booy xool ci gàttal daal Makka dëkk la boo xam ne nii dañuy wax ne buñ daan daal ki nga xam ne moo ko yeesal wala moo ko sanc dañ naan Ismaïl mi nga xamee ne mooy maami Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw ba nag am na ñeneen ñu ko yilifaat mooy waa Juruhum waa Xusaa ba ni nga xamee ne moom la ko Xusay ibn Kilaab yilifee Xusay nag bi mu ko yilifee nag
ci la des nag di nekk ci loxoy waa Quraysh ci loxoy waa Quraysh ba ni nga xam ne noonu la lislaam ñëwee bi lislaam ñëwee nag yéefar yi continué ñoom tamit di ko yilif ba ni yéen bi sallam di fi ñëwee ci juróom-ñetti at ci gàddaay gi julli ñi nag doog a moom Makka yilif ko mu nekk seen kilifteef kon loolu mooy tomb bi nga xam ne mooy njëkk ci fekkee ne dañuy waxtaan ci li nga xam ne marxalatu maa qabla wilaadati nabi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel ba ci yi nga xam ne amoon na ci avant yéen sallam di gën a àdduna mooy li ñu tuddee maanaam xafru biiru Zamzam mooy Zamzam bii nii waxtu wi nga xamee ne ñu ngi koy gas biiru Zamzam nag wax nañ ne bi nga xamee ne jëmmi Jurhum ñi ngi bàyyi koo Makka di dem nga xam ne Xusaa di leen fa génne xeex bu métti boo xam ne defoon nañ ko avant ñuy dem dañoo gas mboolem li nga xam ne amoon nañ ko ci recherche moo xam ne ay or la moo xam lépp ñu gas ko gas jël teen bi dugal ci yooyu jël recherche yëpp dugal ko ci biir teen bi daal koy sakkee teen bi nga xam ne teen bi kon amutul moom sam-sam bokk na ci ñu dugaloon mooy ay jaaysi yoo xam ne nii jaaysi or la ak ñaari kéwél yoo xam ne kéwél yi or lañ ñu daal ko jël daal ko koy sakkee nga xam ne teen bi kon toog nañ bi nga xamee ne Jurhum ñi ngi génn Makka ba ni Abdul Muttalib di ñëwee teen bi amutul ndox Abdul Muttalib moom nag benn bis nag ci la tëdd gént am lu ne ko na nga gas tiiba mu ne lan mooy tiiba looloo ko dikkal daal di dem ñu xaye suba muy nelawaat am lu ko waxaat ne ko demal nga gas barra mu ne lan may barra la ko dikkal daal di demaat ginnaaw ba nag la ñetteelu guddi ga la tëddaat tamit géntaat am ku ne ko comme gisoon mu gisaat ko mu ne ko demal nga gas almadnuuna nee na mu ne ko lan mooy madnuuna mu dem ci ñeenteelu fan nag ci la ko waxee na ko rek demal ci bërëb sàngam ci diggante sàngam ak sàngam soo demee na nga fa gas ñu tegtal ko kon bërëb ba bi mu xëyee nag moom Abdul Muttalib ci la jëlee ab pikkam jublu ci bërëb boobu noonu gis dàkkantali commencé di gas bi mu commencé di gas rek ci la commencé tudd yàlla waa Quraysh kon xam ne ne kii kat lam doon gas gis na ci ab résultat ci la ñëwee ñoom fekk booba teen bi yi ma la waxoon ma nga ca mooy wàllu ñaari kéwél yi ak tamit ay jaas yi ci lañ ko xam ne kon lii nga xam ne moom nga doon gas daal nekku ne yow ko sa yaa koy moom waaye da nga jël xaaj bi ñu jël xaaj bi muy leen kat man bi may gas amul kenn ci yéen koo xam ne jàppale ne woon na kon maa koy moom bi nga xam ne nekk nañ ci ceew loolu nag ci la am ku wax ne nañ leen dem atte nañ dem saam benn kaahin boo xam ne ma nga fa mu atte ñu waxtu bi ñuy dem nag Abdul Muttalib ñi mu àndaloon seen ndox jeex amuñ loo xam ne nii moom lañ mën a dundee ci yoon yi waa Makka ñoom am nañ ndox ba tey waaye ñu ne nañ leen bàyyi ñu seetaan leen doon comme que amuñu ndox su ko defee suñ deewee ci yoon wi ñun lañ bëggoon ñu am ko loolu nag yu amoon ci yoon wi metti ba nga xam ne ñoom ñi àndandoo Abdul Muttalib kenn ku ne mi ngi xaar ak faatoom ndax ñàkk ndox ak ñàkk dund far yàlla Abdul Muttalib fi nga xamee ne fi la tegoon tànkam suñ borom balle fa ndox mu neex mu génn mu rocc ñi mu àndoon rocci daal ci duy tamit seeni jamono ji buñ ko mën a wax ay biron ba mu fees dell ñu war a dem nag ci ka nga xam ne moo leen war a atte ci la waa Makka nag daan ne yow mii nga xam ne suñ borom ko dafa laa terale lii mooy ñu aay woon suñ ndox mu wutal la ndax mu neex kon xam nañ bu baax ne kat yow yaa ñu gën a yey ci lii nga xam ne moom lañ jóg di ko xëccoog yow loolu mooy ab riwaay la ci net lii waaye am na boobu benn riwaay boo xam ne dañ ne bi nga xamee ne génn na waa Quraysh yi bëgg ko bokk ak moom daf leen wax ne dañuy dem ci Kaaba ca Kaaba ga suñ demee su ko defee am na xeetu ay xidaa yoo xam ne amoon na ci biir Kaaba gi nga xamee ne dañuy wut ñetti xidaa benn bi pour Abu Talib la Abdul Muttalib la benn bi ngir Makka la benn bi Quraysh loo xam bu génnee benn bi Kaaba gi laa bëgg a wax bu fekkee dafa génne Abdul Muttalib loolu Abdul Muttalib moo ko moom bu fekkee dafa génne Kaaba gi boobu bu fekkee dafa génne yéen kon yéen a koy moom ñu wut ñetti xidaa benn bi mu nekk bismil Kaaba benn bi nekk bismi Abdul Muttalib benn bi nekk bismi xabaayil Quraysh bi nga xamee ne xidaa boobu génn nag dafa génne ñaar mooy ñaari kéwél yi Kaaba gi moo ko moom jaasi ji Abdul Muttalib moom moo ko moom Makka moom
génn lu dara. kon ci lañ xamee ne kon lii nga xam ne Abdul Mutalib doon na gaskat xàqam la ak xàqi kaaba gi Abdul Mutalib daal di jëlaat nag mbooleem jaayis yooyu yëpp defaat ko ci kaaba gi daal di woo maa Makka gépp nag ñu jàppale ko ci ñu tabax Quraysh waxtu woowu nga xamee nag jëmmi Abdul Mutalib mi ngi gas teen bi te amul benn doom boo xam ne nii mi jàppale na ko ngir kenn la amoon mooy Xaaris ci la nësëre na ko suñ borom soo mayee fukki doom yoo xam ne nii dem nañ ba mu nekk mu kàllaf ngir ñu mën maa aar dinaa ci rey kenn nësër naa ci rey kenn ngir boobu gis na ni bu amoon ay doom loolu nga xam ne waa Màkka doon xëccoog mu duñ ko def moo tax mu nësër loolu bi mu ko nësëree nag kon foofu mën a seen see wax tuuti ci loo xam dafa soxal bàyyi Yonent bi alayhi salaam mooy bi nga xamee ne loolu fàttali ko kaw ci la moom nag jëmee ci xidaa boobu mooy la xam ne moo nekk ci kaaba gi daal di jël doom yi juróom fukki doom yi doom ju ne mu bind sa tur ngir na xidaa boobu fu mu génn rek su ko defee kooku la war a rey bi ñu ñëpp bindee seen tur nag ba xidaa bi génnee Abdullahi nag ci la jëlee loo xam ne daf ko bëgg a rey bi mu jugee rek jëmee ko ci fa mu ko bëgg a reyee ci la waa Bani Maxzum daal di dogaaleeg moom ne ko lan nga bëgg mu ne sama doom ji lay rey ñu ne ko bis boo ko reyee kat Makka dana ko def aada joo xam ne ëllëg képp ku am doom ju góor dana ko rey ne ko nag li ñuy def koy mooy dañuy dem ci benn kaahina boo xam ne mi ngi nekk Madina mooy tey Xaybar su ko defee moom danañu wax dara ci mbir mii nga xamee ne bëgg nga na ko ci la d'accord ci loolu mu ànd ak mboolem xabaayil yi nga xam ne ñoo nekkoon Makka yëpp ñu dem ci kaahina boobu noonu biñ ñemee ba àgg kooku ne leen kat tey jii nii li nga xam ne moom may dikkal ñëwut da ngeen bàyyi ba suba ngeen ñëw ba ñu xëyee suba mooy leen ñaata ngeen daan def ci nit bu reyee nit ñaata ngeen daan joxe ci diye ñu ne ko fukki gileem mu ne kon da ngeen dem ngeen wut ñaari fooy bii ngeen bind ci fukki gileem bii ngeen bind ci turu Abdullahi ngeen dugal ko seen xidaa yooyu su génnee Abdullahi ngeen yokk fukk su génnee gileem yi ngeen arrêté ñu dem ñibbi si Makka def loolu waaye saa yuñ dugalee turi rek day génne turu Abdullahi ñu yokk ci fukk saa yuñ dugalee day turu Abdullahi ñu yokk ci fukk ñu dem ba ma téeméer ñu matee téeméer nag ci la génnee nag gileem yi waaye Abdul Mutalib loolu taxut mu convaincre ko daf ko defaat ñetti yoon yëpp nag mu génn waat gileem yi kon mu xam ne kon suñ borom nangu na li nga xam ne moom lañ doon jug di ko dox yi ci kaahina boobu noonu ci lañ rayee téeméeri gileem yi nga xamee ne booy xool l'islam jamono jii bu ñuy njot nit ci jamono ji njëgu téeméeri gileem lañ koy njotoo mooy ku rey nit te yooku la ngay fay ci téeméeri gileem nga koy def kon loolu day mel ne sunna sa loo xam ne ni Yonent bi salaam yàlla da ko bégalee ngir baayam dañ koo njotoo téeméeri gileem kon beneen bi ci ñetteel yi ñu doon wax mooy bi nga xamee ne Abraha mi ngi bëgg a toj kaaba gi kon mooy ñett yi nga xam ne wax na dañ si ko tànn ci avant Yonent bi alayhi salaam Abraha ab buur la woon boo xam ne nii Habasha la dëkkoon waaye yàlla dafa dogal mu ñëw daal di fexe ba jël nguurug ab jaam la woon boo xam dafa fexe ba jël nguurug Yaman nekk fa ab buur te Yaman premier bokk na ci civilisation yi njëkk wala yi gën a baax ci sibhul jazira al arabia mooy jamono jii nii Moyen-Orient bi ci arab yi jëmmi Yaman wax nañ ne mooy première civilisation boo xam ne taxaw na fa ci ñoom yàgg na ñoo xam bind yàgg na ñoo xam liir yàgg na ñoo tamit di tabax yu rafet bokk na ci seen tabax yooyu rek liñ tuddee sëddul maarib loolu daanaka mënees naa wax ne ba fi ñu toll nii boo demee tey Yaman da nga fa fekk jeexit yooyu doon fala mam la ko Saba nekkoon mi nga xam ne suñu borom mi ngi tudd mam la ko Xumayra tamit fa la nekkoon yooyu yëpp Yaman la nekkoon Abraha nag nekkoon buur boo xam ne ni buur bu amoon doole la mu gisoon na kat jëmmi al arab yi ñi ngi mboolem arab yi te Yaman ay arab dañ faa nekkoon mboolem arab yëpp dafa mel ne Makk lañ jël jublu ko ngir dafa ajee mu gis na kat li gën moom comme que ab buur bu mag la day tabax benn kaaba goo xam day nekk Yaman su ko defee mboolem arab yëpp nag foofu la ñu ñëw di fa ajee bàyyi Makka bu ko defee nag bokk na ci ay tumu xaatam wala bokk na ci ay xemmemteefam mooy mu fexe
daal di dëpp nit ñi ci ñuy bàyyi aj Màkka di ñëw Yaman te li tabaxee nag benn église boo xam ne dafa rafet lool dangay saabal sax lu ëpp ca tabax ba or la ngir arab yi bu ñu ñëwee rafet gi mu rafet seen bët dana mën a tax ñu bàyyi fee nga xam ne ay xeer la ngir jëba jamono Màkka Kaaba gi tabax bi sax booy xool nekkutoon tabax bu dëgër dafa mel ne dañoo tegoon jël birig teg birig rek saa ñu koy tabax loolu tabax bi booy xool mi ngi am ci jamono bi nga xam ne yonent bi salaam am na ñaar fanweeri at ak juróom te loolu de si ñëw ci kanam bi nga xamee nag moom Abraha def na loolu tabax ba pare ci la ab arab boo xam ne nii loolu daf ko merloo mooy loolu Abraha bëgg a def maanaam dugg ci église am ba daal fay dem ginnaaw kër loolu nag bi nga xam ne Abraha yëg na ko dafa mer lool laaj lii kan la ñu ne ko lii kat arab yi nga xamee ne dangaa bëgg ñu bàyyi Kaaba gi di ñëw di aj ci sa église bi ñoom ñoo ko def ci la jógee nag ne dafay xeex ak arab yi nga xam ne ñoo ko def loolu boole ci sax day màbbaale Kaaba gi nga xam ne moo nekk Makka ci la jógee nag Yaman bëgg a jub si nag fii nga xam ne mooy Makka mi nga xam ne Abraha nag jug na ngir bëgg a def loolu ci arab yi nga xam ne ñoo nekk Yaman am na buur bu ñuy wax Zunafar moom mii daal di dajale ay nitam ak lenn ci nit ñoo xam ne wuyu nañ ko ci arab yi ngir bëgg a xeex ak Abraha ngir daal di taxaw ci diggante ak loolu nga xam ne bëgg na ko mooy toji Kaaba ga ci lañ xeexee waaye Abraham wala gaa yi Abraha rey mbooloom Zunafar mi jàpp ko buñ ko indee nag ba Abraha nar koo rey daf ko wax na ko yow buur bu mag bi teeg maa bañ a rey ndax amaana ëllëg ma amal la njariñ Abraha nekkoon buur boo xam ne buur bu lewatoon la buur bu baaxoon la dal koy jéggal waaye nag teewul ñoom ñu jéng ko takk ko ànd ak moom nag ngir war a dem moom ngir war ko indi fii nga xam ne fa la jëm si mooy Makka ci la Abraha tamit continuer di ñëw continuer ba bërëb bu ñuy wax Xasaam tase faak tamit keneen ku ñuy wax Nufayl ibn Habib moom mii tamit mu bëgg a jug ngir daal di xeex ak Abraha ngir yëg na li Abraha bëgg a def Abraha tamit daal di nërmee jëysam jàpp ko nar koo rey moom tamit mu wax la nga xam ne moom la kee waxoon ba Abraham daal koy baal ginnaaw ba nag la Abraham ñëw ba tolloog Taïf am na ku ñaan Mas'ud ibn Mu'attib bokk ci waa Taïf ne ko ñun kat suñu yoon nekkut ci Kaaba gi soo ko bëggee daal man nga anam màbb ko ñun li ñu am doon sëkk mooy laat gii ndax wala laat wala Uzza googu alxam wax laat ma nga nekkoon Taïf ci la Abraham bàyyee ñoom waa Taïf ak seen xërëm jub si Màkka nag bi mu ñëwee ci bërëb bu ñu naan Muxammas fa la campé wu moom ak jayshom bañ nekkee foofu nag ci bërëb boobu nga xam ne mooy moom nitul Muxammas ci la ay salaam jàppee ay gileem yu bëree bëri ci waa Makka bokkoon na ci ñi am ci gileem yooyu mooy Abdul Mutalib nga xam amoon na ci 200 gileem ci la Abraha yónnee biir Makka nag Nufayl moom la fa yónni xamal ko ne ko boo demee nga wax ki nga xam ne mooy sang Quraysh ne ko ñëwuma ngir xeex ak ñoom damaa ñëw ngir màbbu néeg bii nii mooy Kaaba gi bu fekkee ne nag doxuñu sama diggante ak néeg bi na nga leen wax ne awma soxla ci seeni deret awma soxla ci seeni jëmm mooy duma leen def dara li ma soxla daal nañoo bàyyi Kaaba gi daan ne ko ki nga xam ne moo leen jiite bu fekkee ne gis nga ne lii ma wax nii d'accord na ci wax ko bu ñëw bi mu ne wax ko jëmmi Abdul Mutalib ci la Abdul Mutalib tamit daal di jugee ngir ñëw fekk si Abraha waaye bi muy ñëw nag comme Zunafar mi nga xam jàppoon nañ ko te mu bokkoon ci muluku Yaman yi ab xaritam la mu jaar fa ne ko lii nga xam ne Abraha bëgg na ko ndax doon ci dimbali mu ne ko man naka laa la ci dimbalee ndax man kat gis nga li ma tënk mooy dañ maa jéng te sama faatu kese laay xaar koo xam ne day faatu ak xaaram nag naka lay mën a dimbalee nit waaye ne ko am naa fa xarit boo xam ne moom lañ tuddee Anis kooku kat jëmmi fiil yi mooy ñay yi nga xam ne moom la Abraha di indaale ci xeex bi moom mooy ki nga xam ne moo leen di tàggat dinaa fexe yónnee ci moom wax ko sa daraja ak sa wàccuwaay ngir soo demee mu mën laa tinul ci Abraha jéglu la tamit yow ñëw nga Anis ci la demee wax ko Abraham daal di wax ne na ñëw Abraha bi mu ñëwee nag ku ne Abdul Mutalib nit la woon koo xam ne nit ko amoon xëyba la
Abraham mënut a toogandoo moom ci kaw ndax bu toogandoon ci kawam jëmmi maanaam waa Xabasha loolu des na am lu muy wàññi ci ñoom si weg gi ñu weg Abraham waaye dafa mujj daal di toog ci suuf lu mel ne ak basang andi ba daal ci toogandoog Abdul Mutalib ci la ko waxee nag lan mooy soxla Abdul Mutalib nag man kat damaa ñëw ngir ne damaa gis ne samay da ngeen jàpp samay ay gileem moom laa bëgg ngeen joxaan ma ko Abraham ci la ko waxee na ko kat bi ma la gisee ngay ñëw dama yéemoon ci yow waaye bi nga waxee rek dama laa xeeb naka laay mën a jugee ngir bëgg nga màbb seen kaaba gi nga may wax say waxe gileem mu ne ko man kat boroomi gileem laa jëmmi ne kaaba gi am na borom te borom dana ko aar ci la ko Abraham ne ko kat mënumaa aar ci lii nga xam ne bëgg naa ko def mooy faaw dama koy màbb ci la ko joxaat ay gileem abu Abdul Mutalib ci la ñëwaatee Makka nag bi mu ñëwaatee Makka ci la wax waa Quraysh gépp ñu génn Makka dem ci xunt yi dem ci kaw doj yi ngir bàyyee Kaaba gi ak ki nga xam ne mooy Abraham ñu war a ñëw nag ci Kaaba gi ngir war ko màbb si waaye waxtu wiñ waajee ba dëgër ba war a ñëw saa yoo xamee ne fiil yi nga xam ne mooy ñay yi nga xam ànd ak ñoom saa yuñ jublee saa yoo xam ne bëgg nañ gileem yi jublu màkk rek dañuy goor toog ci suuf mooy duñ dox waaye suñ leen jëmee côté Yaman wala côté Sham wala côté Mashriq bi dañuy gis ne ñoom kat fuñ leen jëmee ci côté yooyu rek dañuy jug gaaw dem waaye saa yuñ jëmalee màkk rek dañuy bañ loolu nag ku ne xam na ne ba néeg ba te loolu ko Abdul Mutalib waxoon suñ borom dëggal na ko foofu waxtu woowu ñuy nekk ci jaaxle googu ci diggante ñay yeeg yooyu nag ci la suñ borom yebalee ay picc yoo xam ne ñu ngi bàyyikoo ci géej gi picc yi benn bu ne mu sax ñetti xeer yoo xam ne yu tàng jër la commencé nag di ko wàcc ci kanami wala ci gaa yi Abraha yi nga xam ne ñoo nekkal foofu ci la Abraha ak am mboolam ñu ci bëree bëri faatu ci jamono jooju noonu mooy ca fa bërëb boobu noonu Abraha nag ci la ko yàlla moom joxee ñetti xeer wala jëmmi picc yi sànni ko ñetti xeer yoo xam ne ni ci la ko ab feebar dalee mu mujj di ànd ak lenn ci mbooloo mi desoon ba ñëw ba Yaman wax nañ ne mujj na yaram bi day mel ne am ginaar rek li ñaa shawarma tey mii nii noonu nga xam noonu lañu daggatee yàpp ginaar gi aw yàppam noonu la doon def maanaam jékki-jékki rek dara dagg ci ba yaram yëpp jeex ci la mujjee xaree xol bi nag yàlla daal di mujj aar bayti bi mooy alkaaba gi aar ko ci loxoy gaa yi nga xamante ne ñoo ko bëggoon a alak loolu nag ab jàngal la ci jamono ji ñi nga xam ne dañuy tëkku wala dañuy fexe ay pexe ngir bëgg fee jëlee lu ma ne kaaba gi ñu xam ne kat suñ borom waxoon na ne moo koy aar googu nag ba ilaa yawmi diin ba keroog àdduna tukki suñ borom dafay continuer di ko aar kon ñoom ak luñ xalaat ak luñ jéem ci man koo daaneen ne ne leer na seen pexe yooyu du jub ndax suñ borom ay waxam du dañ mukk te loolu firnde ji mooy Abraha bokk na ci nga xam ne moom mooy firnde ji gën a rëy ci loolu kon ñu ñëw ci tombu ñaareel bi boo xam ne ni desu ci taxaw ndax waxtu wi kat mi ngi ñi bëgg a xoj ndax daanaka li des ci waxtaan wi bëreetul waaye dañuy jégalu ci guddal gi rek mooy ñi ñëw ci ganeeg àdduna yonent bi salaam kon bi nga xamee ne Abdul Mutalib kan loolu mu bëggoon ci maanaam Abdullah mooy rey ko am na maxraj bu mu mën a génnee ba loolu amut ci loolu nag ci la jëlee ci loxob Abdullah ngir wutal ko soxna wax nañu bi mu dem sax romb na ci benn jigéen goo xam ne mi ngi bokk ci Bani Asad jigéen bi mu gisee Abdullah ak leer gi nga xam ne moo nekk ci xar kanam gi mi ngi koy xiir ci boppam ne ko tee ngaa ñëw jaxasoog man Abdullah naan ko kii ma àndal kat sama wajur la te bëgguma teqale ko moom ci la Abdul Mutalib jàppee ci loxoom dem ci bàyyi Fatima wala Amina muy Wahbu daal koy wax na ko sama doom ji kat dama bëgg nga jox ko sa doom ji jigéen ji muy Amina nekkoon jigéen joo xam ne nii bu ñuy wax mbaax ci Makka mooy jigéen ji fa gënoon a baax bu ñuy wax askan mooy jigéen nga fa gënoon a tedd askan ndax boo koy xool jamono ji comme ni ñuy waxee sëñ bi naan wala ni ñuy waxee diw naan ñeenti maam yëpp ci maharam la moom ñeenti maam yëpp boo ko boolee day delluwaat dafay tesewaat yonent bi salaam benn ñu tesee ci Xusay benn ñu tesee ci Kilaab wala benn ñu tesee ci lu ay
kon moom nit la woon koo xam aw askanamam maanaam ku amul ku gën a tedd ci jamono yooyu noonu. loolu lépp nag suñ borom da ci wane kii nga xam moom lay bëgg a indi ni mu bëggee kenn du ko xeeb ci askan, kenn du ko xeeb ci juddu, kenn du ko xeeb ci juddu. moo tax mu tànnal ko ñaari waajur yoo xam ne ni bokkoon nañu gën a tedd askan ca Makka. loolu bu ñu ñëw ci askan sax dana gën a leer. bi nga xamee ne gaaral na ko ba kooku d'accord ci lañ ko canalee moom Abdullahi. can gi am na ñu ne sax jamono jooju 2 fukki giléem la, am na ñu wax loolu. ginnaaw ba nag la jaxasoog moom ba Amina mi ak ci jëlee nag war na ci lor muy leeru yenente bi alayhi salaatu wasalaam. wax nañ ne ci jamono jooju sax Abdullahi rommaan na ka ko doon sàkku di ko waxal na ko la tax lan moo tax gaarloo ma tey la nga doon gaaral démb mu ne ko leer gi ma gisoon ci yow kat dañ na. ci la ko waxee na ko ba bis ba ma la gisee noo def mu wax ko lam def mu ne ko waxtu wa nga jaxasoo kooku la leer gi nekkoon ci yow daal di dañ. ci jamono jooju nga xamee nag Amina yenoon na yenente bi alayhi salaatu wasalaam ci la Abdullahi daal di faatoo. Abdullahi wax nañ ne dafa demoon ci Madina doon wutal way juróom mooy Abdul Muttalib tàndarma. ginnaaw ba la faatoo foofu ñu denc ko ci Madina. bi nga xamee ne nag Amina mi ngi yenu yenente bi salaam wax nañ ne daawul dañ ay mbir di ko dikkal. daanaka wax na ko kii nga xam ne yen nga ko na lenn saa yoo ko wàccee rek mooy sangub jamono bii ñu nekk nii wala sangub xeet wi sax sangub xeet wi yëpp. daan na ko wax tamit kii nga xamee ne tamit yenu nga ko saa yoo ko wàccee rek na nga ko tuddee Muhammad am ñu ne Ahmad. yooyu yëpp di ay riwaay yoo xam ne ñu ngi koy nettali ci jamono bi nga xamee ne Amina mi ngi yenu yenente bi alayhi salaatu wasalaam. Amina nag bi nga xamee ne yenu na ko ba ñu toll ci Rabi' al awwal ci fukki fan ak guddi fukki fan ak ñaar ci bisu bu altine ci la leer gu tedd googu leer gi nga xam ne moo xetli nit ñi moo leen jëlee ci alkande gi ñu nekkoon wala leen indi ci ak texe moo leen jëlee ci lëndëm gi ñu nekkoon wala indi ci leer gi nga xam ne mboolem lu fi mas a jaar ci ay ambiya leer bi nga xam ne mboolem lu fi mas a jaar rek ci ambiya wala ci ay yërënte wala ci mboolem lu nit ku baax ku fi mas a jaar rek leer gii nga doon liggéeyal. leer gi mooy leer gi nga xamee ne ak leeram moo fiy continuer di fi des ba ilaa yawmi diin di leeral adduna bi. leer gi nga xamee ne sëriñ bi ci ay mbindam da ngay gis ne lépp da leer gi la ko jagleel mooy kii nga xamee ne tey moo gënee adduna ci guddi fukki fan ak ñaar gi tombeeg bis bu altine te mooy alayhi salaatu wasalaam. waxtu bi nga xam ne gënee adduna nag nee nañ ci la Amina yónnee ci Abdul Muttalib wax ko ne ko kat am na doom ju góor. ci la ko jëlee sax moom Abdul Muttalib yóbbu ko ca Kaaba ga doon ko musal amoon na ci ay bayt yoo xam ne defoon na ko moom Abdul Muttalib tuddee ko nag Muhammad. wax nañ ne sax tur woowu nit ku toon tur woo xam ne arab yi bii nañ ko waaye dafa wax ne dama ko tudde Muhammad ngir kat nit la koo xam ne dees na ko santi ëllëg. dama ko tudde Muhammad ngir la nit la koo xam ne kat dees na ko santi ëllëg te loolu suñ borom defal na ko wala wan na ko sax loolu sax ñu bëri nañuy wax ne lu ko suñ borom ilhaaman la mooy waxtu yu mu koy lu ko suñ borom ilham la ngir mu def ko waaye nekkul lu arab yi baaxoon def. ci loolu nag gënee àdduna moom nag buñ ko bëggee wax moom Muhammad alayhi salaam lan mooy askanam dañ naan moom doomi Abdullah la. Abdullahi doomi Abdul Muttalib doomi Hashim doomi Abdu Manaaf doomi Qusay ibnu Kilab ba kere ni nga àggee ci Adnaan. waaye nag nasaba bi de si jël ñaari maam yoo xam ne dañuy def jaloore ju njëkk ji mooy ku may la Qusay waxoon naa ci ginnaaw ne mooy ki nga xamee ne moo dajale mboolem qabaa'il Quraysh yëpp ñu nekk taxta zi'aamihi mu nekk seen kilifteef moo tax moom la ñuy wax moom ci boppam la ñuy wax mujammi' am na ci ay bëri yu bëri yoo xam ne arab daal dañ koy naan ne moom ki nga xam ne mooy moo dajale maanaam jëmmi arab yëpp moom Qusay ibn Kilab mii nii. bokk na ci ay maam tamit mooy ku naan Hashim mii nii loolu suñu borom dafa xam ne li ilaafi Qurayshin ilaafi rihlat ash-shitaa'i was-sayfi wax nañ ne mooy ki nga xamee ne moo ko kere woon nga xam ne arab dañ naan def ñaari maanaam tukki sedd ak tukki tàngoor xalaat bi wax nañ ne Hashim mii moo ko defoon. kon moom booy xool kon askan wi mu am ci way juróom wu góor ak ci way juróom wu jigéen askan wu tedd la ndax Fatima mii tamit Amina mi nga xam ne mooy way juróom tamit boo ko jëlee dafay tese Yonent bi salaam ci maanaam Kilab
dafay tase yonent sallam ci kilaab kon moom ci askan wu maanaam wu tedd la ñu askan buñu neen njobbattalu askan wu tedd rek dañuy wax ne mooy yonent bi alayhi salaam mooy nit koo xam ne ay maamam yëpp amul kenn koo xam ne mas na see jaamu xërëm wala amul kenn koo xam ne mas na see mooy yàlla leeram gi ne ko suñu borom protégé bu bàyyi ko ci aadama ba ni mu ñëwee ci moom amul benn maamam boo xam ne mas na see mooy yàlla loolu nag moom askan wala ak nasab mënu ko gën a féete kaw moom yonent bi alayhi salaam bi nga xamee ne nag kon gën na àdduna ba toll ci nàmp arab yi nañ naan def seen doom yi dañ leen jël yóbbu leen ci bari yi mais ci dëkk yi ngir ñu dem dafa nàmpee loolu nag la koy waral mooy ngir ñu gën a mën a dëgër ngir tamit ñu gën a mën a lakk li nga xam mooy luqa al arabiya moo tax yonent bi xasan daan wax saxaabi yu bëri bëri neen man kat maa leen gën a dégg arab ndax man dama yaroo ci maanaam bani Saad loolu arab yi daan nañ ko def di jël seen xale di leen yóbbu ci badi yi ngir ñu gën a mën a dégg al luqa al arabiya ngir naka dëkk yi mag yi xëy na seen dégg luqa arabiya ànd ak seen luqa aslay woon waaye pour ñu mën a dégg nag luqa arabiya bi kulli maanaam kalimatiha wala bi kulli maaniha wala bi kulli fasaxatiha xaaw dañuy mën a dem maanaam ci dëkk yi gën a sori loolu booy xool comme ci réew mi rek ñi nga xam ne ñoo la gën a mën a dégg olof mooy ñi nga xam ne dañoo dëkk ci réew yi nga xam ne dañoo xaw a sori capital bi ñooy gën a mën a dégg olof ñi nga xam ne dañoo dëkk ci capital bi loolu lañ ci jublu woon mi nga xam ne nag ñi ngi ko yóbbu foofu wax nañ ne xissa bi mooy Halimatu Saadiya dafa génnoon ak borom këramam ak ay jigéen yoo xam ne ñi ngi dëkk ci Bani Saad daan ñëw Makka di fi jël doomi nit ñi ngir di leen nàmpal waxtu bi muy génn nag mi nga ànd ak benn mbaam moo xam dafa yeex lool ak benn doom boo xam ne ni da koy nàmpal ak borom këram biñ ñëwee mboole ñu mu àndaloo ñëpp kenn ku ne jël nga koo mën a nàmpal waaye moom booy xool amul kenn koo xam ne ni mën na koo nàmpal ci lañ ko gaarale yonent bi salaam ñu wax na ko ab jirim la mu bañ wala sax ñoom ñëpp lañ ko gaaral ñu bañ li tax loolu ngir na dañuy jàpp ne ki nga xam ne ab jirim la maanaam way juróom du leen bu fekkee ne nekk na ab jirim rek duñu amati ku leen ni mën a jàppale ndax nit bu fi bàyyi bi nekkut du leen mën a jàppale ci wàllu financièrement ak yu mel noonu taxaw ñoom ñu bëri ñu bañ ko bi ñëpp jëlee nag ba mu des moom te amul kenn kum jël ci la ko way juróom ci la ko jëkkëram jooju waxee na ko te ngaa dem jël jirim bi rek xëy na soo ko jëlee suñ borom dana si dimbali bi mu ñëw wax naa la mi ngi ànd ak benn mbaam ak giléemam mbaam mi nekkoon mbaam mu yeex lool giléem mi booy xool daanaka wax nañ ne day xaar dee ndax màggat mu weeni amu sow bi mu ko jëlee rek weeni dafa fees dell yénente ensemble nàmp ci ween yi ba suur keneen ki mu ànd lool mooy doom ji mu doon nàmpal nàmp rek ba suur jëmmi giléem gi nga xamante ne moo amutoon benn sow moom tamit suñ borom def ci meew mu bëree bëri ba borom këram ci la maanaam taxlibe giléem gi ci la ko rattee ba génn ci maanaam lu mu mën a naanee ak lu mu mën a yóbbal alamatu sahdiya mbaam mi nga xamante ne dafa yeexoon loolu nga xam ne mën a nekk ci ginnaaw bi ñuy dem dafa jiitu ñëpp nga xamee ne loolu kon dañuy gis ne kon barke bi yonent bi salaam ci bis boobu rek mi ngi commencé feeñ ci Halimatu Saadiya moo tax borom këram da ko wax ne ko dafa mel ne barke ci njël mi ngi feeñ ci suñ kaw mu ne koy maa ngi yaakaar loolu suñ borom def ko bi nga xam ne àgg na foofu nag Halimatu Saadiya nàmpal ko lu man ñaari at ci la ko indiwaatee ci way juróom ngir xamal ko fer na kat fi ñu toll nii waaye nag nag comme Makka nag dafa nekk dëkk boo xam ne nii dafa bëri ay feebar dafa bëri ay tawat te nga maa bàyyi ma yóbbuwaat ko su ko defee su demee ba dëggal ma doog koy indi ci la ko way juróom mayee loolu bi mu ñëwee nag toll ci am na ñetteet ba ñeenteet ci la ànd ak kooku noonu mooy Abdoulaye mi nga xam ne doom la ci maanaam Halimatu Saadiya ñu dem di sàmm gàtt yi nekk foofu ci la ñaari nit ñëwee nag yu sol la weex tàll ñu ne ay malaaka lañ xar xolam génn ci benn ñuul boo xam ne ni mooy tax nit ki di mer mooy tax nit ki di bañ mooy tax nit ki di nangam mooy tax nit ki di def mboolem jikko ju bon yi nit di am yëpp loolu lu ñu loolu moo koy waral ci lañ ko génne ci yoonu salaam raxasaar ko mu set wicci daa koy tëjaat kooku nag fi mu àndaloon gis ko daal di daw ñu wax ko Halima mu ànd ak borom këram biñ demee ci lañ ko fekk ci xar kanam goo xam dafa mel ni ku ragal tiit ci lañ ko laajee mu wax leen li xew ñoom nag ñu tiit jàpp ne kat lii kat buñ continué ak ñoom mënees na koo ñàkk tax ñu indiwaat ko ci waay juróom ñu ko indiwaat sax mu ngi naan yéen kat dafa mel ne da ngeen a sawaroon ci jëlaat ko lan moo tax ñu indi ko ci la ko nettalee lii bi mu ko nettalee nag ci la ko Amina waxee li nga xam daan na ko gis waxtu yi nga xamee ni mi ngi yanu yonente bi alayhi salaam
ginnaaw ba nag ci loolu yéen nekk ci waajuram ba am juróom-benn at ci bi nga xam ne waajuram doon na tukki ànd ak moom te dëkk bu ñu naan Abwa fa la faatoo ñu denc ko fa. ginnaaw bi mu amee juróom-benn at nag mu maamam jël ko maamam jooju fonkoon ko lool muy Abdul Mutalib nga xam ne wax nañ ne jëmmi ci wetu Kaaba gi daan nañ jël lu mel ne benn lal bu xaw a kawe di ko tegal maamam amul benn doomu maamam boo xam ne daan na ci toog waaye moom bu ma sañoo day toog ci kaw bu ko defee ay bàyyi taxam di ko xëcc ngir mu toog suuf maamam daan leen bàyyi leen ko kii kat sama doom la maa ngi yaakaar ne kat ëllëg yàlla dana ko jox mbir mu rëy a rëy kon moom nit la koo xam ne kon ceel a fekk la kon ceel a warmaan la ndax maamam bi mu am juróom-ñetti at rek ci la maamam faatu moom yonent bi salaam bi nga xam ne maamam faatu nag ci la jugee nag ci maanaam kii téefam dem ci ki nga xam ne mooy Abu Talib nag moom bàyyi yonent bi salaam ñoo bokk ndey ak baay moom Abu Talib ñoo bokk ndey ak baay kon moom baayam la bu ko gën a jege ci mu mën ko yor Abu Talib moomu nag moo ko yar ba ni nga xam ne ni yonent bi alayhi salaam mënees naa samp kër ci la ko léegi nag foofu am na jàngat bu ñu ci bëgg a def mooy lan mooy yonent bi alayhi salaam lépp loo xam ne nii day tax ñu ne kat kii nii mel nii lii moo ko waral mooy benn way juróom moo ko daan defal nangam mu góor wala moo ko sampal kër wala moo ko nangam wala way jur wu jigéen moo ko daan jël daal ko toppatoo dafa mel ni yooyu yëpp suñu borom da koo teel a dindi ci moom nga xam ne lépp lu ci am rek day mel ne suñu borom la waaye du kenn koo xam ne moo ko defal fi ñu toll nii booy xool maam ni mu mel ci sët maamam bi ko gën a fonk gën koo bëgg sax juróom-ñetti at ci la ko fa bàyyee kon da ngay xam ne ko yéen di wax sax li ñaan galeeru moom bokk na ci ñi nga xam ne maanaam am misaal la ci nit koo xam ne dafay galeeru nit koo xam ne bi ngay am juróom-ñetti at mboolem lii la gën a fonk yëpp jóge nañ fi moom kon ci gàttal rek bi nga xam ne dem na ci Abu Talib am na ci ay mbir yoo xam ne xew na ci diggante bi ba ni nga xamee ne yonent bi salaam ci lay bëggee jël soxna yonent bi salaam bi nga xam ne bëgg naa jël soxna dafa nekk nit koo xam ne ñëpp xam nañ ne Makka ku wóor la woon nit ku dëgg la woon nit la woon koo xam ne nii lu baax nit dana ko def lu ko waaye dénk tamit dana la ko delloo ci la Xadija yëgee loolu yëg na kat kii ku jub la mu boole koog doon jaamam wala benn ku koy liggéeyal ngir mu boole ñu jënd marchandise ca Sham bu njëkkee jox Xadija mu jaay wala sax jëlal tamit ay bagages Makka yóbbul ko Sham jaayee la ko yéen wax sax nag waxtu wi nga xamee nag mi ngi dem ki nga xam ne ànd nag moom day gis ne waxtu bi Yonent bi salaam di dem ci yoon wi day gis ne am na ñaar wala lu mel ne ak ker lu koy keral te xamul lu mu doon te ñi mu àndal ñëpp amuñu ker googu noonu mu koy seetlu nag ci bi fa Yonent bi nekkee jaay mu doon jaay jar ga muy jar ak jeexal gam jeexal ay marchandises yëpp bu ñëwee ci la ko nettali Xadija nag comme moom gis na lu yu mel nii ci Yonent bi salaam te Yonent bi salaam defal na ko jaayal na ko loo xam ne amul kenn koo xam ne nii mas na koo jaay ci njëkk ñi mu daan luyee ngir ñu koy jaayal ci la nag xemmee nag daal di wax gaaral boobu Yonent bi salaam nag ci la ko waxee ay maamam ay bàyyi taxam ñu dem wax ak ay mbokki Xadija fekk boobu Xadija amoon na borom kër ba am doom magi Yonent bi salaam fukki at ak juróom ci la Xadija d'accord ñu may ko Yonent bi salaam mu nekk ak moom juróol ko lu toll ak juróom benni doom yoo xam ni mooy mboolem doom Yonent bi salaam yëpp moo leen jur ba mu des kenn mooy Ibrahim ñooñu nag moom Xadija moom nekkoon koo xam ne ku ko jàppale la ci wàllu ak dundam wala ci wàllu ak nubuwaam bi muy doog a tàmbali bi ko yàlla doog a yónni ak yooyu yëpp kon yaakaar naa ne li ñu joxoon ci waxtu bëri na ñu ngi xaabaabal tom bi ci des mooy yónni gi nga xam Yonent bi salaam yónni na ko yaakaar naa am na mbokk moo xam ne nii dana waxtaan ci wàllu gës bu xulóob yaakaar naa su ci ñëwee yii nga xamee ne xëy na mu jotuñu ko tudd dana ko eggali ngir li ñu joxoon ci temps sax dañ koy jël lu bëree bëri loolu dañ koy jéggalu ngir ne thème bi ñuy bëgg a waxtaane dafa yaatu te dafa gudd lool sax boo bëggee gàttal rek li nga bëgg a wax yëpp doo ko wax moo tax dañuy yemani foofu xëy na li ci des mooy yónni gi ko suñu borom di yónni ki nga xam ne dafa xëy na mi ngi waxtaan ci jës bu xulóob ni ci sëñ bi di melale Yonent bi alayhi salaam wala ni mu ciy tuddee siira ci Yonent bi salaam dana ci ñëw kon dañuy yemani foofu la di jéggalu bu baax kàddu yi lu ci dëng rek ñu xam ne ñun la lu ciy jub nag ñu xam ne ndimbalu suñu borom la di wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh lana bi rabbihi aljamil bi sikrihi wa laqami ayatu taha amada la tatana sarma